courant bi moom xam naa ni su ma ko defarul sama bopp du ñëw xaaral ma jóg takkaleel sama bopp fil yi xam naa ni su ma ko deful moom du ma seetaan télé. T'inquiète pas Malick li nga may gis nii def naa électricité pendant 10 ans avant ngay judd. Ah bon? Waaw courant miin naa ko de Malick j'ai été chef de chantier courant sama domaine la je le maîtrise parfaitement tout est sous contrôle. Laji solo ndox bi bari na de xaali mon ami t'as parfaitement raison ndox bi nangooti na këru baadoola yi Laji solo dama inondé de dooma abal benn chambre yow abal ma benn chambre waay xaali bul eggali j'ai 2 chambres benn man ak sama jabar benn samay doom mais xaali démb dégg naa monsieur le maire ceeb la leen indil seen koñ ngeen di xëccoo yéen ay paa yu ñàkk fayda ngeen. asalaamaaleykum papa Suluxu kaay dimbale ñu suñu kër courant bi dafa explosé. explosion nañu daw gaaw Laji Suluxu yow loo xam ci courant yow. mais pare na taalal lampe bi ma xool kontaan nga. oh góor gi aw ma sa fay man de ni nga def ba arrêté courant bi daf ma jaaxal ay jërëjëf papa kontaan naa de. non je t'en prie bàyyil ni nga may woowee dee ma woowee chou rek wala baby. comme xaaral ma wax la chou waa xanaa électricien nga chou. mais bu mag sax Sénélec directeur général bi sama boy la ñi fa nekk ñëpp sama formation la ñu jaar. man kay gis naa loolu en plus tu es courageux ni nga ñemee courant musuma gis ku ko ñemee courant. mais looloo gën a ndaw ci li may def man damay jël fiilu 200 volts seex ko te duma wàññi dara duma sax maas laa la wax. bon tu es brave alors. mais xawaa xaaral ma ñëw dem. da ngay dem. waa ngoon invité laa la rey dégg nga ñëwal ma joñal la ay ginaar. waa ok dinaa ñëw inshallah. xaali mon ami defar naa courant bi mais xale bi dafa kontaan ba invité ma reer xaral ma sangu ñu ànd fa xaali ndekete xale yi ay seex lañ ñaari jumelle lañu may jël xawaa nga jël mado. Laji Suluxu bay ma jël xawaa waay. te toi xaali danga bëgg ay affaire u xëccoo yow jël ku la neex ma jël ka sa des xam naa ins bi xëy nga xunnu ak sa bloc bu zone xaaral ma ñëw may la parfum balaa ñoo dem. muy sama ndey courant bi sote waat na kay dimbali ñu góor gi. aca ñu dem ma tal ko. bien sûr man damay defar courant de. macha allah ni ngay takkalee fii nii kay professionnel nga may nurool. may professionnel nga naan ma leen. gis naa loolu kay dafa mel ni yéen a ay sa xarit bi de. xoolal maa ngi matt courant bi de. waaw xoolal ni nga mattee courant bi tu es très courageux vraiment tu es professionnel. mais xaalis lu muy def nii yow. Laji Suluxu xaali tuddal yàlla tuddal yàlla mon ami yàlla. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime I love you.